Salaamaaleykum sama gaay it's a boy Xaar Flow aka The Bossy from Rio City. waaw dikkaat ci vidéo bu bees waaw ñuy jégalu avant tout nag ci semaine passée liñ dugalul vidéo juste que dafa coïncider woon ak 18 safar bi moo ñu xawoon tànc ñuy ñaan yàlla lépp luñ fa ñaan yàlla nangu ko ñu mën ko fekkee ay at yu bëri mais avant ñuy tardé dañuy dugg sur le but du sujet. waaw tey ñu ngi fi am benn featuring entre ki nga xam ne mooy Cool Lams ak Matadi sound bi mu ngi tudd yoonu yàlla mais kon niñ ko tàmbali defee avant ñuy tasaare affaire yi di ko faram-fàcce jox leen nañu dem ñëwaat sama gars yi nañu dem ñëwaat. waaw ki nga xam ne nii mooy Cool Lams noonu la dugg ci sound bi. ubbil sa xel balaa ngay ubbi sa gémmiñ mënuma coob sa lekk parce que nekkuma yow. mu ne ubbil sa xel balaa ngay ubbi sa gémmiñ mënuma coob sa lekk parce que nekkuma yow. waaw typiquement nit avant ngay wax il faut prendre le temps de réfléchir quoi parce que wax bal bu xasee ba génn amul dara loo xam ne nii mën na ko retenir quoi moo tax avant ngay wax xam nga toogal nga waxtaan ak sa xel bu ko defee wax ji bu génnee mën na bañ a gaañ kenn mën na bañ a vexé kenn quoi. mënuma coob sa lekk parce que nekkuma yow waaw doomu aadama nit ku nekk sa wërsëg ngay lekk quoi wërsëgu jàmbur mënoo ko lekk yàlla nag mooy jël sa wërsëg jaarale ko ci doomu aadama des fois nit am possibilité jàppale la yaakaar ne peut-être bu la jàppalee moom dootul amati wala da ngay doon benn concurrent devant lui boobu fàtte na yàlla quoi peut-être li nga yor des fois lépp du pour yow mais am na loo xam ne nii jaam yi ñoo ko moom quoi yàlla mooy doxalee noonu ay mbiram moo tax koo mën a jàppale rek jàppale ko quoi xam ne loolu wërsëgam la. nee naa la damay gëmm gis lu nekk sama xel dem naa fépp te génnuma sama néeg. waaw mu ne nee naa la damay gëmm gis lu nekk sama xel dem fépp te duma génn sama néeg waaw des fois di nga toog en solo ngay gis yu bëri muy daw sa mind quoi nga ci jël temps di réfléchir parce que daf lay jàppale nga gën a maanaam ouverture ci yenn affaire yi quoi après mu ne dem fépp te duma génn sama néeg waaw. l'esprit des fois voyage quoi des fois sa xel day toog di janneer di génn di dem fu nekk quoi te alors que yow doo bouger moo tax il faut passer de l'homme à l'humain quoi te loolu li la koy def mooy à chaque fois ngay toog di waxtaan ak sa xel parce que xel mooy nit quoi nit moom boo ci génnee xel bi dara desatu fa quoi. adduna dina deem nit ñi yàkkamti dee laaxira di ma yéem. waaw mu ne àdduna dina deem nit ñi yàkkamti dee laaxira di ma yéem waa ala kulli ala àdduna dina tukki waaw dañuy ñaan yàlla mu yéex rek parce que bëgg nañ dundaat ba ci kanam quoi après mu ne nit ñi yàkkamti dee laaxira di ma yéem waaye yenn jëf yi peut-être am na ñu bëri ñoo xam ne dañ anticiper seen décès parce que des fois seeni jëf wanewul nañ ñi peut-être ñu ngi ñaan yàlla sax gudd fan quoi mooy loolu. beneen dégg-dégg tamit mën nañ ko ci am mooy jëf yi nit ñi di jëf tey jii da nga koy gis nga ne lii jëfu aaxiru zaman la quoi tellement que jëf yi day doon ay jëf yu salte jëf yu tilim quoi après mu ne laaxira di ma yéem waa àlaaxira peut-être buñ la joxee misaal comment les choses doivent se passer peut-être kéemtaan boobu noonu kuy mindeef da la war a yéem quoi parce que dafa doy waar. léeg-léeg nga yëg lu làmmiñ waxte ba ci gisu ko léeg-léeg nga gis lu cër yi def te xel bi bëgg ko. waaw mu ne léeg-léeg nga yëg lu làmmiñ wax te bët yi gisu ko léeg-léeg nga gis lu cër yi def te xel bi bëgg ko waaw des fois nga dégg yenn affaire yoo xam ne peut-être nit a koy wax amaana yow sa bët tegoo ko ci quoi wala bu dee nit ki tamit en soi des fois yow ngay wax yenn affaire yoo xam ne wóoru la quoi amaana action yi bu muy xew yow t'étais pas témoin fekkee wu yëgoo tinoo quoi après tu prends le temps di ci débattre alors que wóoru la quoi en fait amoo ci certitude après mu ne léeg-léeg nga gis lu cër yi def te xel bi bëgg ko waaw doomu aadama des fois mën nga def des choses yoo xam ne nii jëloo temps pour xalaat ci quoi parce que sa xel instant boobu nekku fa peut-être après boo retrouver ak sa conscience tu te poses la question même est-ce que kii doon def li en réalité c'était moi. waaw des fois xam nga nit moom looy wax na la wóor ba pare xam nga à chaque fois prends le temps ngay waxtaan ak sa xel parce que chaque fois moom mu ngi junjaat ci xel parce que xel mooy nit quoi xel mooy doomu aadama boo dindee xel ci nit dara desatu fa rien. munoo fi rey xel ba génne fi sa ruu
weddi yàlla weesuwul nga seeti tuur. waaw mënoo fi rëy xel ba génn fi sa ruu weddi yàlla weesuwul nga seeti tuur. waaw avec un monde qui développant peut-être nit lu mu muus capacité intellectuelle bu mu mënti am secteur bu ne ak lu mu mënti développé tey jii nit amul xel boo xam ne nii mën na génne ruu nit quoi ne la lii mooy ruu nit parce que ruu mooy dundal jaam bi quoi tey jii boo deewee dafa fekk ruu boobu lañ rocc ci yow te loolu c'est quelque chose loo xam ni kenn mënu ko gis kenn mënu ko génn ci nit quoi borom bi rek ko man après mu ne weddi yàlla weesuwul nga seeti tuur. waaw peut-être ki ngay seeti mu lay wax sa àdduna ni muy demee wala li ci war a xew bu la waxee nga gëm ko rek peut-être weddi yàlla foofu la commencé quoi parce que tey jii yàlla rek moo xam li war a mën a xew ca àdduna quoi amul keneen ku ko xam tamit. waaw suñu diine sax li mu ci wax mooy peut-être tey jii boo demee seeti tuur mu wax la nga gëm amaana ñeent fukki fan tey jii lépp loo julli yàlla du ko nangu quoi. salaam mbaa jàmm nga am moom lu mu yëg ci xolam la sotti ci xelam kon lan moo ko ëlëm ba def góom ci xolam. waaw mata dimat foofu la duggee ci saan bi mu naan salaam mbaa jàmm nga am moom li mu yëg ci xolam la sotti ci xelam kon lan moo ko ëlëm ba def góom ci xolam. waaw salaam mbaa jàmm nga am j'espère que jullit bu nekk loolu la war a yéene moroomu jullitam quoi rawatina jaamu yàlla parce que jàmm c'est la paix si la lépp xaj quoi. boo ko yéenee nit ki rek après yow pour nga am ko lu jomb lay doon quoi après mu ne moom li mu yëg ci xolam la sotti ci xelam waaw li nga yëg sa xolaat peut-être des fois dina am loo xam ne day nekk sa xol à chaque fois peut-être dina traverser àgg sa xel des fois mën nga jël temps di ci xalaat quoi après mu ne kon lan moo ko ëlëm ba def góom ci xolam c'est-à-dire lan nga mën a dund wala lan moo la mën a jaaxal quoi ba def benn góom boo xam ne ni amaana sa xol lay nekk à chaque fois peut-être sa xel dina toog di xalaat ko mu doon loo xam ne ni si xol bi lay jóge àgg ci xel bi lan la war a doon quoi. dëgg mënul dëkk ci di doon sa xalam njaram nopp neex ba weesu neex sori naqar yi doon góomu robaale. waaw mu ne dëgg mënul dëkk si di doon sa xalam njarum nopp neex ba weesu neex sori naqar yi doon góomu robaale. waaw bu ne dëgg mënul dëkk ci di doon sa xalama c'est-à-dire doomu aadama chaque jour du yow yaay am dëgg quoi ci kaw nit ñi des fois di nga am tort mais il faut avoir le courage et la reconnaissance nga accepter ko parce que yàlla bëggul nit koo xam dafa rëy quoi te liy wane ne nit ki dafa wàcce boppam bokk na tey jii si nga juum nangu ne yaa juum bu dee da nga war a baalu nga baalu quoi après mu ne njarum nopp neex ba weesu neex sori na xari doon góomu robaale. waaw des fois li ngay dégg muy neex wala chaque jour ngay bëgg ñu lay wax lu lay neex amaana mbégte bu bëri tey jii bànneex bu bëri mën na indi naxar quoi te peut-être naxar boobu après mën a doon malheur boo xam ne ni genre góomu robaale lay doon c'est-à-dire day des ci yow au fil du temps quoi mën nga toog di ko xalaat muy doon lu lay metti quoi wala mu doon loo xam ne dañ ci am ay regret. ne ci dëgg fay lamp mu def lay black da ngay jaay ni yaaka mag moo tax mu doon sa crack. waaw mu ne ci dëgg fay lamp mu def lay black da ngay jaay ne yaa ko mag moo tax mu doon sa crack waaw c'est-à-dire nit dëgg boo ko gisee nga dëgg ci sa tànk après lëndëm lay doon ci yow quoi wala boo gisee dëgg rek xam nga na nga ko wax quoi dëgg kenn waru ci teg sa tànk des fois nag olof njaay naan fen buy yàqu moo gën dëgg buy defar mais dëgg moo njëkk moo mujj la vérité finira toujours par triompher après mu ne da ngay jaay ne yaa ko mag moo tax mu doon sa crack waaw kon peut-être nit bul xeeb nit quoi parce que nee nañ xel puso bu dee la mag da koy for xale da koy for quoi wala nit ki boo ko gisee ngay jaay ne yaa ko gën a muus amaana loolu noonu mën na créer tour sa diggante quoi wala tey jii nii mën nga jaay nit ki yaa ko mag si xel yooyu noonu après peut-être les rectifier si moom lay jóge quoi. hey rak tout ce que je sais c'est que je ne sais rien duma jóg ci wut xam fi leeg nafsu baa ngi def Socrate. après mu ne hey rak tout ce que je sais que je ne sais rien duma jóg ci wut xam fi leeg nafsu baa ngi def Socrate waaw bu ne hey rak tout ce que je sais que je ne sais rien peut-être citation philosophique la quoi c'est-à-dire nit ki saay boo jàppee ne xam nga lépp rek c'est-à-dire xamoo dara parce que xam-xam mu ngi commencer ci xamoo dara mais ñàkk xam-xam mu ngi commencer ci maa xam lépp quoi moo tax nit bul jàpp ne yaa xam lépp parce que boo jàppee ne yaa xam lépp amaana doo wuti ji xam-xam quoi chaque jour boo jàppee ne xamoo dara di nga mën a am peut-être audace dem puiser li nga xam ne ni moom mooy connaissance boobu noonu quoi
après mu ne duma jug ci wut xam fileeg naf su baa ngi def sukuraat. waaw tey jii nit ki doo waroo jug mukk jug ci li nga xam ne nii mooy wut xam-xam quoi parce que xam-xam moo yore àdduna lépp loo xam ne nii mu ngi dox ci àdduna rek xam-xam moo ko téye quoi c'est-à-dire nit ki tànk yow yaa ngi nooy tànk yaa ngi sa bakken tey jii waroo taay di dem uti ji xam-xam quoi parce que xam-xam boobu moo la mën a avancer loo ci li nga xam ne nii moom mooy life bi. jàmm laa la yéene ma ko bu dee dund day nelaw man dee bi yéene ma ko. waaw mu terminé couplet bi ki nga xam ne moom mooy Matadi mu ne jàmm laa la yéene ma ko bu dee dund day nelaw dee bi yéene ma kon. waaw liñ naan yéene néeg la borom a cay fanaan c'est-à-dire te nit ki jàmm si la lépp xaj quoi moo tax nit bu la yéenee jàmm rek en contrepartie yow li nga ko war a yéene moom mooy jàmm quoi peut-être ñun ñëpp bu ñu yéenantee jàmm tey jii ñun ñëpp jàmm la ñuy am. après mu ne bu dee dund day nelaw dee bi yéene ma kon tey jii àdduna lépp rêve la quoi peut-être te ku ne rêve ne nelaw quoi. amaana peut-être nit ku nekk rêve yi ngay am peut-être dee mooy ñëw benn jour emporter rêve yooyu noonu quoi parce que buy ñëw du tàggoo léegi nag bu dee yow à chaque fois yaa ngi xalaat dee rek peut-être di nga rafetal say jëf quoi parce que tey jii nit ku fi jóge rek am na ay projet avenir yoo xam ne yaa ngi ko doon waajal quoi mais chaque jour moom xam nga il faut penser à la mort parce que mooy waral ñu naan nit ki dee liggéey mel ni dootoo dee mais tamit xam nga na nga jaamu yàlla mel ni suba ngay dee. peut-être booy xalaat dee rek amaana di nga yeewu ci àdduna quoi gën a rafetal li nga xam ne nii mooy say jëf parce que dee benn yoon la quoi te buñ xësee ba dem dootuñ fi dellu sax ñu ñaan yàlla mu yeex nag. waaw vidéo tey bi loolu la woon mu doon sound bu bëri ay jàngat parce que buñ ne yoonu yàlla rek amaana nit ki lan moo ko yóbbu ci yoonu yàlla. mooy li ëpp importance ci moom mooy xelam ak li nga xam ne nii moom mooy xolam te à chaque fois nit ki boo amee tendance di waxtaan ak sa xel rek maanaam sa xol boo koy topp du la jëmale ci ay ñaawteef quoi te tey jii lépp loo xam ne ni peut-être ay rafet la wala ay jëf yoo xam ne jëf yu nice la amaana moo lay jëmale ci li nga xam ne nii moom mooy yow na yàlla parce que mooy ngay fexe ba rafetal sa diggante ak nit ñi. di def li nga xam ne ni moom la yàlla santaane di bàyyi li nga xam ne ni moom la tere képp koo xam ne ni tamit xam nga am nga ay idée ci sound bi wala benn suggestion boo xam ne ni danga koy def ci vidéo bi bàyyi ko ci suuf ci commentaire yi comme dab Edine Prod moo nekkoon ci montage bi Hip Hop Galsen moo jël pee Rap Jolof moo raw what's up sama gaay I'm on my way su may dox duma gëstu waay no duma gëstu waay